بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñàkk a gëm yërmaande yowmal qiyaama. سبح اسم ربك الأعلى ay yow Muhammad sabbaalal sa turu boroom bi gën a kawe. الذي خلق فسوى moom mu bind daa di yemale. والذي قدر فهدى moom mi nga xam ne moo dogal daa di jubal. والذي أخرج المرعى moom mi nga xam ne moo génne xontu bay génne ci biir suuf. فجعله غثاء أحوى gannaaw bu mu def ko mboq mu ñuul kukku. سنقرئك فلا تنسى danaa la jàngaloo ba doo fàtte. إلا ما شاء الله xanaa lu dul la nga xam ne mooy la neex yàlla. إنه يعلم الجهر وما يخفى yàlla moom xam na lépp lu ñuy feeñal ak lépp lu ñuy nëbb. ونيسرك لليسرى daañ la yombalal jëmale ci ak yombal. فذكر إن نفعت الذكرى del fàttali su dee fàttali dana jëriñ. سيذكر من يخشى ndax dana fàttali ko ka ragal yàlla. ويتجنبها الأشقى dana sori noonu it aji gën a texee ji. الذي يصلى النار الكبرى kooku nga xam ne daañ ko dugal ci sawara bu màgg ba. ثم لا يموت فيها ولا يحيا gannaaw ba du fa dee te du fa dund. قد أفلح من تزكى texe na day ka nga xam ne daa sellal boppam. وذكر اسم ربه فصلى tudd turu boromam daa di julli. بل تؤثرون الحياة الدنيا ey yéen nit ñi la ëpp ci yéen day dañoo gën la dunduk àdduna. والآخرة خير وأبقى ca àllaaxira day moo gën ca moom mooy sax. إن هذا لفي الصحف الأولى wax jii ma leen mujj a wax la nga xamee ne ni mooy saar wi lii day ma nga ca téere yu jëkk ya. صحف إبراهيم وموسى téere Ibrahima ak Muusa.